baraxlu ci atum 1445 ci gàddaay gi yemook 7 mars 2024 loolu baaxee mbokk yi. jërëjëf Imam Yaly jërëjëf it Mourtala Sow waaye jërëjëf it site internet yi nga xam ne ñu ne ñoom ñooy liggéey. Xeltu TV ma nga ca kaw. kenn mënu ko dab. mas ST Média Madiali Salihin bu Jililo ak Daaru Salaam Sifaaw noonu la Daaru Salaam TV ak yeneen xeetu site yi. Imam Baye Moustapha Ndiaye démb damaa woo nee na ma mi ngi dégg nee na dafa am koo xam si ne dafa nee na doon woote sama numéro dafa am ku mu jot ko xam may Saliou Lo kooku defar ko ay ñaan nee na lam gisu ci dara nee na booba nag ci la topp lijjantiwaat ba am sama numéro munuma numéro baa ngi nii diw maa ko woo wallaay la nga si mi ngi may dégg Baye Moustapha Ndiaye moom wax loolu ma ne ko yàlla xam ne kooku moom may tooñ mun a man mun a bokk na kooku mun a man da Saliou Lo bi liggéey ci rajo Touba Fall FM du ma ko baal Imam kon ñëw ci njëriñ. waaw mais gars yi il fallait que tamit ñu lay woo direct ou bien ñu woo. waaw waaye nag sëñ bi maanaam xam nga Imam ki bëgg a yàq it kooku mënul. mais tamit xam nga tamit. xam nga loolu man li ma ci gën a métti sax man mooy sama image bi ñu yàq suñu image bi ñu yàq sa la wax suñu image bi ñu yàq ndax fu ma yàq ko nga yàq. gis nga waa Darou Salaam. ñoom dañuy affiché numéro sama numéro. pour arnaque parce que dañ ko def ci laaj mais am nañu ci jóg arnaque. mais ku woote ci numéro 76. 381 08 35. waaw ci 77. 816 51 xam nga ñaari numéro yi lañ wax. waaw ki ñeen ku jot keneen ci beneen numéro bu dul ñaari numéro yi du Saliou Lo di wax. waaw loolu leer na àggale. kon tey li ma njëkk a joxe képp ku bëgg soxna nga xam ne da ngaa bëgg soxna si ay bokkam am ci ñu bañ wala ku jigéen ki daa bëgg borom kër daa bëgg kii ay bokkam am ñu bañ. lii ngay def imam boo ko defee boo demee ñoom ñëppay nooyi ñu ñëppay nangu insha allahu taala day bind walaati yatina fahisata min nisaikum wa ummahatukum lati ardaxnakum ma nga jeexe ca daxaltum bihinna loolu nga bind aaya boobu nga bind benn yoon fois imam nga raayoo ko rek dem insha allahu taala ndaw si bu doon ay bokkam da ci am ñu bañ wala ndaw si moom moo la bëgg yow ko góor say bokk am ñu ci bañ insha allahu taala ñëppay nangu dañu nooy nepp imam ki nga xam ne si ne dafa tële dafay bind yaa xaw yu dafay bind 1111 boole ko doomu kàddu mel ni baxal ko ci lu doon si lii dara ndox di ko naan te léegi dafay dañ insha allah imam benn kaaraangi loo xam ne ku ko def doo faatu ci accident kaaraangi boo xam ne ku ko def doo faatu ci accident mooy lan da ngay bind fatiha benn yoon fatiha bax di kulli aaya wallahu yasabu mina naas ak fàllex ak naas boole ko sungu fus xay sangoo ko juróom-ñaari fan ku ko def doo masa faatu ci accident bayra place boo xam ne mbooloo mi dañ bari lool waxtu nekk nit ñi ñëw xafoon jéggul kon loolu ku ko bëgg imam da bind basmala 14 fois bind boo xii la baxadum ala bax ni yara saa aluun boole ko 14 fois moom it boole ko mburu bu ko defee imam def ko ci butéel bi takk ko ci place ba bu dee mën na koo suul mu suul ko place boo ko def mbooloo mu am njëriñ danañ fa ñëw guddeeg bëccëg te sa matériel day jar waxtu nekk bu dee ne nit ki bayra mbooloo rek moo ko yitteel dafa bëgg am mbooloo imam day bind suuratu yaasin bu ko bindee ba mu egg bu ko defee day dem ci géttu bëy moo tax fa sangoo ko benn yoon waaw suuratu yaasin lay bind benn yoon ba mu jeex mu taxaw dem ci géttu bëy sangoo ko benn yoon wallahi alazim mbooloo góor jigéen dana la wuy si bayra la lii moom ku amul kaaraange jël nga koy def ndax góor dana ñëw jigéen dana ñëw mag dana ñëw gën na dana ñëw da nga am bayra bu la wuy si carrément waaw imam képp koo xam ne si ne da ngaa bëgg li ñuy wax wuute maanaam ayu mën nga doon doog ko fekkee da ngay bind wallahu yasabu mina naas 114 bind yaxfiisu 129 bu ko defee wallahu yasabu mina naas bii ngay def doom ba takk yaxfiisu bi moom ngay sangoo def ci parfum miski waaye imam mooy wuute lu mu mën a doon bu dee ay agressé yi doon xaar dañuy dem lu yàgg nga doog ñëw bu doon oto bu nar accident da ngay wàcc ba egg mu doog accident waaye maam doo dugg ci dara daal wala benn musiba di dar sa kaw moo ne mag ñi daan tënkee wuute ku sa njaboot jubawut billaahi barke Serigne Touba boo defee li force dañuy jubóo mu leen neex dañuy jubóo mu leen naqar dañuy jubóo imaam nooy def bindal suratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu saat gu foofu nga yem
nga rëyal saat gi yaatal ba mu rëy yow borom kër nga def sutura ci kaw turu ñi des ñëpp ci suuf xale yeeg soxna yeeg surga yeeg ñëpp ci suuf ba ci ñi nàmp yaa ñi nàmp du xooloo di kon ba ci ñi nàmp nga def ci suuf waaw bu ko defee imam nga tëj boo noppee nga sox ko ci béjjinu béy ci bund kër gi fi nit ñi jéggi dugg ci kër ak di jéggi di génn ci nga koy suul wallahi lancim ñëpp ay jubóo ñëpp ay jubóo dof bi di ko wax imaam boobu nañ ci wut xaalis boobu moom ku bëgg wërsëg ci lu gaaw wallahi lancim boo ko defee da nga wërsëg waaw libaas dof ci dof bi di ko wax insha allah waaw ak Baye Modou Dieng waaw Baye Modou Dieng imaam képp koo xam ne da ngaa bëgg bayra njaay bu saf sàpp waxuma bayra boo xam ne da ngay def nit ñi ñëw ak a dem bayra njaay loo teg mu jeex da ngay bind àllam nasara bax de kuli aaya suyi na boo noppee nga boole ko max guy wallahi doo jaay lu lamb barki alxuraan ku ko def kay jaay mu lamb woo ma fii war nga ñëw fii sa rajo bi mu ubbi la téléphone nga nga waxoon dara mu ci doo jaay mu lamb waaw suñu baay bi baay mu di kon bind ba yokk na ma ngay agrafé mër laa xool ci wët da ko wis te njaay mi imam ku amee taab waaw taab nga bëgg mu rees nga bëgg mu bën boo defee lii mu bën bu dee taab gi rees boo defee lii mu rees looy jàngal da ngay jàng yawma tamuuru samaa'u mawran wa tasiiru jibaalu sayran say juróom-ñaari yoon say ëf ko ci incha allah dafay bënn wala mu rees ba jeex tàkk imam ku bëgg wërsëg bu bàkkeel te bari lool dafay bind suuratu alxaari'a aaya bu nekk mbind nasru min allahi wa fathun xaribun boole ko timin tim bu bees tàkk baax mooy coton yu weex yi bu ngi docteur yi defe ni baxal ko sangoo ko imam bu seddee mu sangoo ko juróom-ñaari fan alxaari'a juróom-ñaari yoon aaya bu nekk bind nasru min allahi wa fathun xaribun waaye benn sigi gerle bële ca lekkar gu bees ga waaw boobu benn moom imam ku bëgg visa waaw imam yow moom du ma ñaanal nga tukki su ma amoon lu ma lay doot ak di la dij doo lay dij ci rajo bi ndax ma demee sama émission du neex yaa yor xorom si imam yaa yor xorom si imam boo tukkee fu mu jëm imam yow doo tukki visa bi imam tamit ci laxas jaan suuratu Maryam ngay bind ak suuratu Hijri waaw ak suuratu Waaqi'a suuratu Maryam waaw moom ngay bind ba mu jeex tàkk bind suuratu Hijri mel ni mi ak Waaqi'a imam am na loo koy booleel waaw teew ci laxas jaan waaw teew ci laxas yaa ngi ko boole xasum lawbe yi mooy bu ndey yett lay dagg ci parce que lawbe yi bari loolu lawbe yi bu ndey yett lay wadd ci la ñuy yett parce que lawbe yi bari na nga wut ca boo ko am nga leneen loo koy booleel imam loolee loo koy booleel billaahi da ngay am visa barki alxuraan laa ko ginke ak yor ko ginje da ngay am visa dem na masha Allah kon imam lii boo ko defee kii ku ñuy wax Cheikh Badar Mbengue dem na nee na man ci secret yi ci laa jël def woo na man ma egg naa waaye sa secret yi ci laa jël def mu ne ko waaye nag weeru la njëkk fay la ñuy yónnee daa demee bëgg a dee kon imam mi ngi noonu imam képp ku bëgg waaw kaaraange da ngay bind tabat yada waaye ni nga ko koy ràbbale aaya ba bind ci tabat da ngay bind inna batsa rabbika la sadid def fàllaxi ñett def naasi ñett def wallah yasmina as bolo ko sungu fa xëy ak sungu fa fuuf sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey faatu balaa bis bee delsi bis bi wallahi lancim balaa bis bi la liggéey delsi dina faatu xoolal aay yéen ràbbale tabat aay boo bind inna batsa rabbika la sadid teg ci fàllaxi ñett yoon teg ci naasi ñett yoon boole ko sungu fa xëy ak sungu fa fuuf lii boo ko sangoo juróom-ñaari fan ku la liggéey bu dee tay la alxames tey jii ci ngoon daa dem ci sëriñ bi ne ko liggéeyal mi imam yàlla ngir mu dellu ginnaaw wala mu dox balaa alxames dellu suñu ñu tàggale ko nga dem ab roba wax na ko ba noppi su ma yëgoon sax duma ko leeral koo xam ne si ne imam ba tey banee na ngi nii da ngay biir wax samaaxe taarix boole ko xobu was wasoor bu ko defee sangoo ko benn yoon waaye nag moom ci wàllum kaaraange ci ku la liggéey mu këpp waat ci kawam moom ci loolu lay dox ñi nga xam ne si ne moom duñ bàyyi waxtu nekk ñu ngay jël sa yére tibb sa tànk def ci ñam yi maanaam daal nit ñi bàyyiwun kenn imam kon nag waaye nag moom ci ab tool nga koy sangoo ci ab tool waaw ci nga koy sangoo incha allah ku la liggéey de daal di këppaat ci kawam
képp ku bëgg nit ñëpp bëgg la nag waaw nga xam si kenn du la bañ ñëpp lay bëgg ku am naa fekk moo lay bañ imaam da ngay bind suratu yaasin yaasin wal quraanul hakim foofu nga yem da nga ko bind ñetti fooy bu ne nga bind yaasin wal quraanul hakim fukki yoon ñetti fooy nga sangoo benn bi naan benn bi takk benn bi incha allah bayra mbooloo la te nit ñi dana la bëgg kenn du la bañ ku dul am naa fekk moom moo lay bañ kon jeex na waaw kon bu defee ñu yemadi foofu rek ban waree jàmm incha allahu taala Mourtalla mbaa tëggoo enregistrement bi waaw voilà léegi li ma bëgg a wax rek mooy souvent mbokk yi ni ñuy def attention parce que numéro yi ñuy jox yooyu ci ngay jot imam yàlla saxiit waaw parce que numéro yi leer na parce que di wax nit ñi am ñeneen ñoo xam ne dañuy jël ñaan di ko def seen site am na ñoo xam ne dañuy seen lu mel ma Daaru Salaam ñoom vraiment wax dëgg yàlla ñu leen di nuyu ndax ñoom woo nañ ñu dañuy jël ñaan di ko dugal mais dañuy activé numéro loolu activé numéro ci imam yàlla parce que loolu du mooy tax du am arnaque mais boo dugalee boo jëlee ñaane ci Xel TV dem dugg sa seen YouTube def say numéro mais nit ñi dañ lay woo te boo ragul yàlla mën nga leen di wala comme ni sa góor gi wax waaw wallaahi ba Moussa Ndiaye kay mu nga ca marché Ocass voilà di jaay soble ca pàkk soble waaw moom moo ma ko wax kon gis ngeen nekk xaritu suñu Mbàkke Kebe mi ñëw fii mi ngi may dégg gis ngeen nee na ma am na ñu may defal ay ñaan ñoo xam ne seen bi ma leen nee na ma yow yaay nee na saaliwu loolu nekk rajo Touba Fall FM ay xool lii waaw léegi daal ci lu gën a leer parce que enregistrement bi dana dugg ci xel bi dugg ci yëpp kay bañ ko dagg nag vraiment nañ bàyyi yooyu def ñoo xam ne dañ koy jëlaat dagg leen ci arrangé waaw dégg nga doo soog ko dugal mais dafa li ñu wax dafa leer numéro Serigne Saliou Lo bi parce que ñu gën a bari buñ woo Serigne Saliou duñu ko jot man la ñuy woo numéro Serigne Saliou moom mooy 76 381 08 35 keneen ko wóor ci numéro beneen Serigne Saliou du moom sadata ah waaw waaw ay bërësal wala 77 816 816 51 24 ma sa numéro waaw mais yaa am perturbé sa numéro téléphone yaa am perturbé voilà tàggat waaw imam maamu ñaan fii ci tata bi imam di ma laaj numéro rajo bi barke alxuraan la rajo bi billahi imam xamul rajo léegi yow kii bi nag dox bi du ko wax nag dox bi di ko wax imam boobu xëy na bu nu waree bu ndikkee danañ ko mën a maye incha allah waaye moom duñ ko maye léegi moom xëy na la wax nag xëy na voilà xëy na ñu mën koo maye ndax dox bi di ko wax moom wax dëgg yàlla imam macha allah daal ngeen koy defal ñu seen bopp waaw ku wërsëg të wala am def wax li ma maye yow ma loolu yow fii nga bëgg a joxe imam yow dama lay doot fii ci rajo bi imam yow boo demee rajo bi du neex émission bi yaa yor xorom si loolu waykat bi noo xam ne Papa Ndiaye boo màggatee ku bëggal xale imam boo tukkee kan moo ñuy bëggal am na ay xale yu forte waaw loolu am na waaye rek waaw sama xam-xam ne ma formé naa ci ay xale de xale yu tàng Saliou bopp